La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya Jabbaru, la ilaha illallah. Mam Sheikh Ibrahim, la ilaha illallah. Aya Jabbaru, la ilaha illallah. Mam Sheikh Ibrahim, la ilaha illallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñi ngi nuyu mbolem talibé fi tew yépp. Waye nuyu bi ñu ngi koy jëmele ci suñu yaakar Serigne Muntaha Mbakal Bassir Khalife Général de Mourid. Moom mi nga xamne moom nekk ci jotaay Serigne Touba Yalla na fi yag lool te wër. Di jëlat ci nuyu bi di ko jox Serigne Cheikh Diem Fall mi nga xamne mo fi nekkal Mam Cheikh Ibrahim Fall di suñu yaakar jëlat nuyu bi jox Serigne Cheikh Bintou Fall Khalife Cheikh Modou Abdoulaye Fall di suñu kilifa di suñu yaakar. Waye tamit ñi ngi jël nuyu bi tamit diko jox soxna yi nga xamne ni bu ton ñoma tay li du mëna am ñu wën ci taxaw tanay ko xamne ni moy soxna Ami Yalla Ndjay mom mi nga xamne ni moy Baye Fallop soxna Diara mom mi nga xamne ni mo jaayante contesté bi ñu nek muy covid 19 nga xamne saliyek bërepp yépp ñu ko daan togg dañ ko tejj nga xam nga ni ñu ko daan togg galini mu gëna yaatu ñu ko daan jël suñu temps ba ñepp ñu def combat bu mak waye jaayante gi mu jaayante bëgg liggéey Serigne Touba motax mu ne mom ndogu Cheikh Rafal du taxaw muk mu koy togg ci kërëm ak xat xat yu tar lay jankontel waye liggéey Serigne Touba mom mo mel nonu képp ko liggéey rek taw fé nga ci jëlé bu loolu wéso nak ñu sant soxna Bousso Niass mi nga xamné ni wajjarum wu tedd wa Cheikh Ibrahim Fall la topon nga xamné ni liggéey katup Serigne Touba la fi ci France di ñu nekk ni tay daayira Serigne Salihou Mbacké moko jité di jambar lool at mu jot manam fuñu mëna nekk ci liggéey bi ñoko and sa suné muy galini muy porte la porte choisi fuñu mëna nek rek ñu ko ant ci liggéey bi di sant soxna Aram mi nga xamni tamit mu nga jëge ba Touba Kirimé di Yaye Fall tamit di liggéey di jambar di sant Seigne Malick mu Seigne Modou Kara di sant Baye Fall Lamine Seigne Modou Fall Baye Fall Modou Fall di sant Seigne Khadim Fall Seigne Fallou Fall ndam aljana waye nak di sant suñu ñaari mbokk talib yi nga xamni tay Laurent mi nga xamni at mu jot mi ngeen ko ci caméra yi at mu jot day ñew ni may wax rek ne liggéey Serigne Touba ku ko def da ngay yok ndax tay Laurent mi bam fi ñew di yor auto su ndawam dozu kiri sa xajju won waye tay Serigne Touba fay na ko gën ko camion bi la garé wara yobbu ndogu Serigne Bambay te moko mom kon Serigne Touba ku koy liggéeyal bo bëggé sa aajo faju tay ak ëlëk da ngay ñakk Serigne Bamba mom mi dem na Sénégal ren def fa ñetti fan dem na ba Massalikul Jinan dem na xam na la xew Touba kon tay loolu lepp ndogu yi ak liggéey Serigne Bamba bi motax ba xéñ ci ñoom dem Sénégal dem ba Sénégal taxaw fa ab société ngir jappelé doomi sénégalais ngir xalé yi mëna am emploi kon nak dañ koy ñaanal momit Laurent mom mi nga xamné ni mok Abdoul Machid mi nga xamné ni moy directeur commercial bi ñomit bay seen yitt yépp fassiyéné chaque adjuma ñi ñëw di yobbu ndog yi Serigne Bamba yi ban adjuma yi mat kon ni nga leen ñaanal bu baax waye ñi ngi sant Serigne Ndjay mi nga xamné ni Talib Cheikh Ibrahim Fall sant Serigne Youssoufa Fall bay Ablaye Bob mom makum talib la ah Serigne Baye Fall Afia di sant mbolem talib yi ñi ñëw ak ñi ñëwul nak ñu ngi leen sant bu baax té di lancer la paix rek ñu gëna farlu ci liggéey bi wax dess na ñetti aljuma té aljuma yoy yëpp dañ ko wara mëna teunk ba liggéey bi mat ndax Cheikh Ibrahima Fall Baye Moudina la Serigne Touba waxon ne ko dama am gan muy wéru koor mu ne ko bu jotté na nga togg ay ñami sel yobbu ko sama kër yi kon nak ñaari kër Serigne Touba nga fi loolu liggéey bobu danaka mu nga am fukkat kon loolu dafa wara sax dak kon ñi ngi soñ mbolem soxna yi ne ci dëkk bi ak talibi ci dëkk bi liggéey baa ngi ni amul amna wote amul xaare nu ñu ñëw liggéey Serigne Bamba ndax liggéey Serigne Bamba mo ñu nara jëñ tay ak la gën jëm ñi ngi sant bu baax nak di gërëm mbolem soxna yi soxna Bousso ñu ngi leen sant bu baax di sant soxna Adam soxna Amine Ndjay Yalla tam ñu ngi koy sant di ko ñaanal ndax contexte bi ngi koy defé ni lu jafé la ndax lu ne mën na ko ci fekk waye Serigne Touba mom mënoko liggéeyal galankoo dila dal kon nak ñu ngi koy ñaanal ci barke Serigne Touba ak Mam Cheikh Rafal mbolem ñu fi ñëw rek sa borom fassine aajo ci barkam ndogu yi ndax ndogu yi mën nako ci barke Cheikh Rafal ñu ngi ñaanal Serigne Muntaha Mbacké yak fi lool ak Serigne Cheikh Diem Fall yalla nañ ko téyewaat dewen ci barke Cheikh Rafal Fall jere ngeen jëf kon ñu fassiyene dem Touba taverni buñ fa jégee nak outil wol ne souba kessex mënu mutala
Malik Ouad, alors Talibé Serigne Touba, Cheikh Ibrahim Fall et Talibé aussi de Cheikh Serigne Cheikh Khalifa ici à Paris. Alors on est là encore pour l'occasion de ce mois béni et de cette journée bénie donc du vendredi qu'on a l'habitude de cuisiner et de transporter des plats à offrir dans les maisons de Serigne Touba ici à Paris. Donc sur ce travail qui est beaucoup représentatif sur les œuvres de Mame Cheikh Ibrahim Fall par rapport au travail de Serigne Touba ou par rapport à la mission de Serigne Touba. Donc on est encore rempli d'émotions. Et de pouvoir assister encore, parce que moi j'appelle ça une chance de pouvoir assister à cette initiative, de pouvoir aider et apporter son soutien, que ce soit physique, financière ou même morale, pour la réussite de cette journée-là. Donc nous remercions encore une fois tous les Baïfals présents ici à Paris, pouvant venir ou ne pouvant pas venir, on les remercie tous et on tenait juste à expliquer ce pourquoi ce geste associatif, ce geste social est si important pour la communauté des Baïfals, c'est l'affaire de la distribution donc des Ndogou ici à Paris. Et nous le tenons comme nous le faisons, comme Serigne Cheikh Khalifa l'organise depuis 2011. Nous tenons à continuer ces gestes-là jusqu'à l'éternité. Il faut nous empêcher, il faut nous savoir. Nous sommes tous ensemble, nous sommes tous les membres de la famille. Nous sommes tous les membres. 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 Malgré le confinement, nous sommes tous les membres. Toutes les personnes que j'ai vues à chaque fois sont encore là et donc je pense que c'est très très bien pour l'association, pour les gens qui ont besoin d'avoir à manger quoi, et en fait on les aide pour ça me dérange pas de le faire quoi, je le fais chaque année et je continuerai encore comme à chaque fois. J'ai rencontré Cheikh Fall qui fait beaucoup de choses pour moi, il a déjà fait beaucoup de choses, et aussi pour l'association. Donc s'il n'y avait pas des gens comme lui, vous voyez comment ça se passe. Vous avez juste à regarder dehors comment ça se passe. S'il y a des gens comme lui, ça fonctionne. Il faut des gens comme ça. Si on n'a pas, ça ne marche pas. Nous sommes tous les deux, nous sommes tous les deux, nous sommes tous les deux. Ndax biñu ñëwé ci dëkk bi ba légui danaka moy taxaw bokku talibé yi nga xamné ñoo am jafé fi yépp, donc ñu and ak mom ci association bi mu yor, donc di dimbali sénégalais yi nga xamné liggéeyu consulat la waron nek, waye mom mo leen di dimbali di leen accompagner pour lépp luy domaine administratif, pour seen di keuyit jappandé ak seen problème yi ñi am fi. Donc bu woté ba su melni nga xamné li mama mako daan defal serigne bi, donc mu joggé ce Sénégal nek fi diko def bir France, donc duñu def luddul ñew dolel ko and ak mom bungé ko défé ko naka mamam daan défé ñu jël ko tas ko ci kër Serigne Touba yi nga xamné ño nek fi ci Paris. Di sant bu baax nak ci bis bi ni mu démé, ndax sa borom dafa dogal ni bañu tabé ci réew mi ba légui ñing koy and ak Serigne Cheikh Fall Khadi Gueye muy ndogu yi muy def ci wéru koor. Ñuy sant bu baax nak ci fekke giñ ko fekke won daw fekke wat ko rem té ñaanal Serigne Cheikh Fall Khadi Gueye jambaari Mam Cheikh Ibrahima Fall ji nga xamné mu jëwul ko su bu mu reex, ndax nak ak Baye Fall mom dafa yombut té li mu nekk ni wax dëgg Yalla ci dëkk bi ñu nekk ak contexte bi fi réew mi tollu pastef ak bëgg ak xam limu doon motax muy doxé ni muy doxé. Kon noo koy sant cant go xamné xam nañ fi koy tambalé waye xamuñu yamukaay ndax liggéeyu Serigne Touba Mam Cheikh Ibrahima Fall ku la ci wo. Je suis là pour ce que m'a enseigné même cher Khadi Gueye. Voilà. Chaque année, je viens pour le Ndogou Baïfal. Voilà. Donc, je me devais, quand il m'a appelé hier, je me devais d'être présent en tant que Baïfal. Donc, du coup, voilà, je viens contribuer aux œuvres de même cher Mam Cheikh Fall.
Ibro la koy wax ah Cheikh Ibro dugg fone ba andi lo xamne lu kawé ñort la ci ñam té lolé bam fi joggé ba légui manam njabotam gi kenn dess ci ginnaw ba fane yi bo dé xol YouTube wala ngay xol ki bi sax da ngay contane ndax mbolo mbali mi ngay gis ak poster biñu andal da nga nan yef yi delu ginnaw way dafa jëm kanam waaw té bok na ci yi nga xamné manam yool yi gëna am solo ci jëm suñ borom joxe ñam da ca bok waaw ndax hadith ñew ni ci yantabi sallallahu alayhi wasallam jak limi mag tabax jak dun manam junni jak nga tabax ko soural ben nit moko gëna kawé xam nga lool magna té lool yi tam xel da koy mëna nangu té yoronte bi lu mu wax rek dëgg la lu mu wax yalla ko wax waaw mën ta wax leneen lu dul yalla wax waaw ndax nit ki bu xifé bu mën ta jox fi mëna mën ta dugg ci jak waaw kon jak ba lañu tabax dañu soural nit ñi ba nopi dëgg na kon nak liggéey bu reey ngeen def té yalla manam yool yi ak li nga xamni moy agal nit ci yalla manam yoon yi dafa bari du len dong comme ni doom adama yi noyé non la té lo def rek manam man nga ci am yool waye li nak da ci bok ci gëna mag ñu la ci encourager bu baax ndax fasé yi bu tégon sen tankam manam téggu len ko dal waaw té nit ki mom limuy def la ci jitu moy fas fas bi ak yene ji té yeen ni ngeen def fas fas ak yene ngeen koy def waaw bok na ci li gëna mag suñu borom mo ayef waaw ayefal sa bop yalla mom la gëna bëgg ndax yalla do nga dis waaw té yalla bam disé itam dafa melni dafa oyol bopam ci ñun ndax lu bari lu ñu waro ñu disal rek ko oyofal bu ko neexon tek ñu dis gan te kenn du ko dindi waaw waay mi ñu bayyi suñu sago ñu def lu ñu ki waaw fever ci ci rew mi rek ñu né natop yalla fi mu toll ni da nak dang koy dégg li sa nopp yi mo lay sonal waay da nak gisoo ko kum gi waaw xamna kon yalla suñu borom ku bari yermane Jam buñ yoni la jam buñ yoni bu maté rek bu def ñoo rek jam lo comme jam yépp rek ta ko wër dal du la dal deug la waaw deug la ñu lay sant ñu leen di sant bu baax sëñ cheikh mi itam manam ku ko am postef la ta diko war ci réew mi manam ma nga ca manam ni nga xam bu neewon ci digg palen la ko war manam ñu koy def fi ci réew bi waaw 2007 lako tambali manam bu xeyon xeyen yewoo ci palen manam durus waaw wa dafa am posef dama ni mi def lepp manam seigne touba rek tax seigne bi mom bu waxe waruñu wax waay ñi koy toop te diko jéggulu ndax dañoo ñëw fi kat indi liggéey bo xamni seigne mam touba ji mako diggalon cheikh rayma fall mako waxon ne ko bu wër ko téro ni ngeen toggu ñam yu sel yobbu ko sama daara yi kon fi natul ne ke seigne touba la ndax seigne salihou mbacke moko sangu tedd yalla yoy ko leeram moko wutoon ngir mouride ngir talibé ngir yeen ñi nga xamni yeen ci Serigne Touba yi lima waxon rek néna fuñu indi ndogu Cheikh Rafal yi fekk njabotu Serigne Touba li rek firné la ndax mom mi bo né kan moy wajur mu tedd wa boko xolé ci Serigne Touba la bayiko mom mi Serigne Muntaha moko fi indi daw fekk nañ ko fi renti fekk nañ ko fi kon dañuy sant Yalla di ñaan nga yag fi lool té wër té nga ñaanal talibé yi seen yene jëpp moy manam liggéey Serigne Touba ndax tay soba ba légui dem ba légui ñi ngi ci liggéey ba kenn ku ne la nga am sa deureum bu ne nga jël ko def ko ci liggéey bi ngir rek indi ko ci ke Serigne Touba ngir ñu am ngeureumal Serigne Touba loolu lañ ci bëgg mbacké bëgguñ ci ab tour bëgguñ ci lenn loolu seen ngeureum rek tay ngeen ñaanal ndogu yi yag ñu yag ko fi indi yag leen fi fekk ci barke Serigne bi du ñaanal Serigne Muntaha mu yag fi lool ak Serigne Cheikh Diambou Fall ak mbolem talibé ñepp yok lool ta and ak wër ñaanal ñu lepp luñ suñu aajo ci réew mi mbacke mu yomb ñu talib yi nga xamni ñoo am jafé jafé keet yalla yombal leen ko ñi nga xamni ñoo bëgg mbeurim soxna yombal leen ko ñu bëgg lu ñu bëgg dal mbacke yene borom fajj aajo ñu ngi leen koy ñaan ci barke liggéey bi ñu ngeen safara leen ko ñu jëf mbacke ñi ciar baax amin barke mën ta xam mbacke Allah mo min mbacke amin Seigne Fallou Fall joxon na sama baye ben jaaro bo xamni bi nga xamni mi ngi nek ci waccay ñew ci geej gi muné ko ma touré muné ko fall
Seigne Touba ku ko jëfël mu fay la ndax
ki dem ba fay nasaran mu xam ni daw bo xolé ci ginaaw ab kilio la yoro tay mu meuna yoro camion bu ko yob seigne touba mu ku ko jëfël mu fay la ku ko jëfël mu fay la lol nak ndok bu ko talibé xamé kenn ku ci ne nga def sa kem katan ci jëfël serigne wala ci lo man ci lo xam ni lepp lo xam ni japp nga ni lu bax la nga man ko mo xam ci mbokk talibé mo xam nga nekku bayfal wara meuna ñew barkelu ci liggéey bi nga def ko mo xam nga nekku talibé bayfal war ci meuna barkelu nga ñew def ko ndok nak ko ci yalla dimbali ba nga ci def saw ñak yow mi ko jité am yéene am passef am paspas dañ lay ñaanal ak ñing ko andal sun borom gën leena jappalé gën leena taxawu defal leen ay xéewal yu yaatu defal ko sun bokk jigen ñi nga xamni ñom itam ay jambar lan lool ndax mo xam soxna mam bu soxna ami ñom ñep lu bax rek lañ bëgg seigne touba mi tax ñuy jëf nak seigne touba mom lañ ci waxon rek ñëméwul bor ndax da amuk fay lu ko way jëfal mu fay la ñi ngi leen di baye ak seigne touba mi tax ngeen di jëf yalla na leen serigne bi fay defal leen ay xéewal ndax fi ci paris li ngeen fi indi mbokk yëpp di ñu ci jot lool rek tax ngeen koy def lool na yalla na serigne touba fay leen ay xéewal yaat ci barke cheikh isa diène contane nan baax baax jere jëf moy ndama la gaton te jetti wa fas teraw yaarami fa sak rijal mukunas ala lam tara ayna ya misla seykhi kama la ko ñam.